waaw ndeysane sama gaay gis ngeen ko numuy deme sa su ne legui tay ñogi zoal zoal soko waxe sagal bi day dem automatiquement di nga xamne moy ndiol zoal actuellement da ñu nek ni ndiol bëgg nañ la ma leen bëgge yeen tamit ci lo ne waay ma ngi ni rek yaay cool ma ngi cool mom nga ñew tay ci besu fara bi lo ñu mëna wax ci bes bi non content rek bilay am content rek gis nga parce que ce ki ñi ngende sama gaayen la waaw waaw defal nama lu nek defal nana lu nek dañuy wax lu nek waaw billahi wallahi non la fa demé waaw mais ci bir bouré mo lolé na bouré non non musiño bouré mo mo lolé na bouré ma mom mom tombé wuñ ci lamb sax ah waaw légui saison bi nak numu démé saison bi waaw non dama yëngal ci da nga yëngal ci waaw bo légui dajago non non dama leen sandi ben message ah ndax dama am combat am combat waaw palmarin le 18 le 18 waaw ma ngi wo ñëpp waaw képp ku nek séré rak jola ak waaw beulak lepp mang lay wo ya koy wo waaw combat bi le 18 la le 18 ah le 18 waaw wa gis ngeen lolu kon ndiol te ndiol bu sana mo len di wo ak lu sereer yeb ndeysane ngeen ñew jappale ko senegal yeb fofu ja palmarin waaw yak na tasse mak pa dem ba jivir pa dem ba jivir mos ngeena beure waaw mos nañu beure mom ñaata ñaata pa dem ma moy am 5 ma am 4 mo am 5 am 4 waaw legui bi par revanche lay doon bi par revanche lay doon di yo bois non ma len mun boy duma sen morom ya se do sen morom du combat sa legui ñaata ñaata trophée nga am ci saison bi saison bi amna ben trophée poids lourd poids lourd waaw legui poids léger poids léger bi mom awmo trophée mom amo trophée mais poids lourd lepp lima jël leg poids lourd la ñaata poids lourd nga jël ren ren est-ce que 6 6 poids lourd waaw 6 jël na tay ñol ñol bu sana waaw nga dugg ci bi poids lourd yi gaay yaakar na jol moy lolou nga yeugal no gaay dañuy xébaade dañuy xébaade man ma len jitu ci lamb ko amé sétal na sa combat féné ñu ñu waxé soubel yaak tiaga fay waaw jor nga dem ba jéx tiaga tiaga door la tiaga sama garam bu baax la nak sa garam la waaw dikoy remercier ndeysane ne ko lamb la rek lamb la waaw dañ doon contact rek waaw parce que sa ken xamul fan la non la fa dem waaw ndeysane billahi do mu na wax wa fils de mak devi non di len sante dal di len gërem sen télé bi ni yalla dem ci kanam amin ay télé ay télé ndeysane barki alcorane kare non la fa démé di gërem tamit sama mag ji tok sana sana waaw waaw awma fayam dal wa nga dégg sama gaay yeb sa gaay yeb ko ki nek fi ni ay ñoon asan ay ñoon babu waaw ay boy yeb ay ñoon bana boy yoy yeb ma leen di sante di leen gërem parce que ça awma sen fay non la fa démé waaw wa jol non la fa démé su di leen wax nak ci combat bi ñepp la ñew wa ku ci mëna jappé ñew fé la ñuy joggé ñew ci combat wa na ñew yeen ñepp man invité na leen wa moy lolu aja rag muy gaaw wa aja mu gaaw aja ba la 18 wa neena yow jaajeuf